asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di dikkaat ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi wax ad daawatu sirran. yonent bi alayhi salaam bi ko yàlla yónnee mu commencé woote par secret la doon woote parce que booba béral ko ñëpp déggandoo ko danger la woon muy woon nit ñi ndànk ci pet par secret. bismillahi rahmaani rahim. fa xama daal di jóg nag moom sallallahu alayhi wa sallam bil amri taxaw ci mbir mi nag wa daa mu daal di woo li ibadatillahi pour jaamu yàlla mu woo aqwaman ay nit jëfaatan yi wow xol yu dëgër bopp yoo xam ne laa diina lahum amuñu diine illa an yasjudu lu dul daal liñ doon def mooy sujjootal li asnaamin xërëm yoo xam ni laa tanfa'u du leen jariñ wala tadur du leen lor buñ ko jaamuwul te kat wala xujjata lahum amuñu benn preuve illa annahum lu dul daal ñoom daal muttabi'una nee na dañooy topp lima kaana li nga xam ne nekkoon na yaabudu doon ko jaamu abaahum seeni maam walaysa indahum amuñu woon min makaarimil axlaaq jikko yu baax illa ma lu dul jikko yoo xam ne kaana nekkoon na murtabitan dégg nga di aju bil izzati ci rëy wala anafati ak jomba ñaaw loolu la ñu jombal ko seen bopp waxoo moom allazi mooy façon bi nga xam ne kasiran ma kaana sababan bar na lum daan waral fil xaarati ay xeex wal hurabi ak i xare wa ihraq dima ak tuur deret seen diggante fa jaahum daal di leen di indil rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi maa loo xam ne laa yaarifoona ñoom xamuñu ko pour wéetal yàlla jaamu ko moom dong léegi nag fa zawul uqool yi borom xel yi nga xam ne assalimati xel yu mucc ayib lañ baadaru ñoom gaawantu nañ ila tasdiqi dëggal yonent bi ci la muy woote wa qal'il awsaani ñu dindi xërimi sànni ci àll ba wa man képp koo xam nag amadu da koo silmaxaal a riyaasatu bëgg kilifteef add bara moom wane ne ginnaaw lànk wastak bara mu rëy kay la tus la ba ngir bañu foqar ci minu ci moom azamatuhoo màggaayam gam ne moom la am ak kilifteef ga walakin waaye nag a daawata woote bii lépp kaana nekkoon na sirran ci secret wa kaana nekkoon na awwala man sata di ki nga xam ni moo njëkkoon a jolli ali ci moom nuurul islam leeru islam wa qaama mu daal di taxaw bi amri ci mbir mi daal di koy gëm kan la woon xadijatu bint xuwaylid wa kaana nekkoon na xadijatu bint xuwaylid zawjuhu soxna yonente bi alayhi salaam awwala man sata alayhi ki nga xam ne moom la leeru islam njëkk jolli ci xolam mu daal di jóg taxaw ci mbir mi daal di koy gëm li anna xuraysan parce que xurays ci boppam ngir xurays kaana nekkoon na jamono booba xat asaabuhum da leen attaqué woon ma jaat benn bekkoor booba xiif am na wa kaana nekkoon abu talib mi yar yonent bi alayhi salaam mu xillan di ku néewle kasira ku néew alal ba pare nekk kasira awlaadi ku bëri ay doom fa qaala daal di wax moom sallallahu alayhi wa sallam li ammihi baytaxam al abbas ibn abdul mutalib ne ko baytax mu ne ko naam mu ne ko inna aqaaka sa frère bi sa mbokk bi di aba talib nga xam ne moo ma yar kasirul iyaali ku bëri njaboot la mu ne ko wan naa su gis nga nit ñi nag fi ma tarakum ni nga ko gisee mi ne siddati ñu ngi ci jafe-jafe bekkoor am na xiif am na jafe-jafe am na fantalix bi naa kaay ñu dem baytax ilahi dem ci soñ baytax bii di abu talib li nu xafifa pour ñu oyofalal ko min iyaalihi lell ci ay njabootam buñ demee taqus nga jël waaxidan kenn nga gérer ko yore ko wa ana man ma jël waaxidan kenn fantalaqa ñu dem ñoom ñaar bañ demee wa arada alayhi ñu proposé ko al amra mbir mi leen indi mu daal di nangu fa axsa daal di jël al abbas jaafar ibn abi talib di mag sayidna ali ibn abi talib wa axsa daal di jël moom alayhi salaam ali ibn abi talib kenn ku ne yóbbu ko nga yóbbu yar ko sa kër fa kaana nekkoon moom ali ibn abi talib fi kafalatihi ci yaru yonente bi alayhi salaam moo ko yar ka ahadi awlaadihi comme kenn ci ay doomam illa an jaat ba dikk a nubuwatu yónni gu ko yàlla yónni
fekk ba baqat nëhësa jege na al ihtilaama toole na ci xaw a mesure nekk xale bu góor fa kaan nekkoon na taabi an di ko topp li nabi yonent bi alayhi salaam fi kulli amali ci mboolem ay jëfam nangul ko lool wala mu yetta danas musul tilim bi danasil jahiliyati ci tilmu ceddoya min ibadatil awsaani ci lu mel ni jaamu ay xëram wa tibaail hawa ak topp bànneexu bakkan Ali ibn Abi Talib jaarul ci loolu wa ajaaba daal di nangu wuy si encore aydan Zeydun ibnu Harisate daal di nangu gëm ibnu Sarhabil alkalbiyu moom mawlaahu sallallahu alayhi wa sallam jaamam la woon yonent bi alayhi salaam moo ko jëndoon goreel ko wa kaada xawtuuti sax yuqaalu lahu ñu daan ko wooye Zeydun ibnu Muhammad lu tax li anna parce que moom la mastara ba mu ko jëndee ataxu da ko goreel wata bannaahu mu daal di koy adopté wa kaana nekkoon na jamono booba al mutabanna ku ñu adopté mu'tabara dañ koy considéré que ibnin haqiqin nekk sa doom pur sa doom dëggantaan yéri su daan donn sax nit ki bu faatoo wa yóoru su bu dee dañ koy donn alquran moo ñëw dindi loola ca suratul ahzab wa ajabat wuy sina encore ci woote bi aydan ummu aymana moom mi nga xam ne xaadinatuhu mooy ki yar yonent bi alayhi salaam aliti moom mi nga xam ne zawajaha ginnaaw bi da ko mujj may li mawlaahu jaamam bi di Zeydin moom la ko may mu nekk soxnaam wa awalu man ajabahu ki njëkk wuy si yonent bi nag ci bi muy woote lii ko yàlla yónni min xayri ahli bayti te bokkul ci njabootam ci waa këram mooy abubakarin ibnu abi quhaafati doomu abu quhaafa ibnu amir satu amir ibnu amrin satu amr ibnu kaabin satu kaab ibnu saadin di satu saad ibnu taymin di satu taymu ibnu morra di satu morra at taymi alxurasi gis nga fi mu bokk ak yonent bi alayhi salaam moom abubakar siddiq kaana nekkoon na sadiqan di xarit li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qabla nubuwati avant yàlla di ko yónni abubakar xaritam la woon yàlla moo xamoon na moom abubakar ma tasafa bihi jikko yi nga xam ni yonent bi amoon na ko min makarimil axlaq ci jikko yu baax walam yaahad mësul miin alayhi ci yonent bi alayhi salaam kaziban benn wax boo xam ne day wuuteeg le am lépp lu mas a wax rek dëgg la mundu istahaba dipp ñu àndee ñoom ñaar te boobu yàlla yónneegu ko gisoon na ne kii lu mu wax rek dëgg la fa awwala ma axbarahu moo tax ba mu ko soloo rek bi risalatillahi ne yàllaa ko yónne rek asra mu gaaw bi tasdiq dëggal ko waxaala wax na moom abubakar ba ko yonent bi wooyee mu ne bi abi anta wa ummi ki waxu arab la giñ naa ko ci sama baay ak ci sama yaay ahlu saddiqi ant yow loo wax dëgg la yow nitu dëgg nga ahlu saddiqi ant la wax dëgg la ashhadu an la ilaha illa allah seede naa ne yàlla mooy buur bi nga xam ne moom kese la ñu war a jaamu war ñoo jaamu kenn ku dul yàlla wa annaka rasulullah yow yàlla la yónni mu daal di gëm ci saasa kaana nekkoon na radiallahu anhu sadran nekkoon na kilifa muazzaman gu ñu fonk fii xuraysin ci giir xurays ala saatin amoon na koom-koom minal maali ci alal milliardaire la woon wa karamil axlaaq amoon na jikko yu rafet wa kaana nekkoon na min aafi naasi ñi gën a fegu ci nit ñi duñu tooñ duñu dugul seen yoon nekkul duñu laal alalu jàmbur nekkoon na sax yéen ko tabe lool yëpp si daan joxe almaala alalam bokk ko nit ñi muhabbaban di ko ñu bëgg fii xaw mi ci ay nitam moom abubakar nekkoon na xasanal mu jaalasati xarit boo xam ni ku neex a toogal la bu toogee lu baax rek lay wax lu baax lay def wali zalika loolu dégg nga loolu moo tax kullihi lépp kaana moo tax nekkoon na min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam diggante ak yonente bi manzilatil wazir comme ministre fa kaana nekkoon moom yonente bi alayhi salaam yastasiru daan diisoog moom fii umuri ci ay mbiram kulliha yëpp wa xaala wax na sax fii xaqihi ci côté abubakar moom yonente bi moo wax lii alayhi salaam nee na maa daawtu musuma woo ahadan kenn ilal islami pour mu dugg ci islam illa kaanat lahu lu dul kooka am na kabwatun sëgg xalaat door nangu xayra abi bakarin ba mu des abubakar dama ko woo rek awaa may pare sax mu nangu wa kaana nekkoon a daawatu woote boobu ilal islami
pour buñ doon woote pour jëme ci islam moom yonent bi alayhi salaam nekkoon na sirran ci secret xasaran ngir mooy tandi ko min mu faajiatil arab dafa bañoon a bett arab yi bi amrin indi leen mbir sadidin bu garaaw ka haza comme bii bu ko defee fa yes mu day jafe istislaamuhum seenug jébbulu fa kaana nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam laa yadoo daawul woo illaa man ku dul koo xam ne yasiqu bi am na ci moom confiance waaye daawul woo koo xam da koy weer wala mu koy weeje wa daa daal di léegi Aboubacar gëm na mu dem nag campagne pour wootal yonent bi alayhi salaam wa daa mu dem woo moom Aboubacar moo woote ilal islam yi ñëw leen dugg ci islam kan la woo man koo xam ne yasiqu bi am na ci moom confiance dem waxtaan ak moom ci pet min rijaali Quraysin ci góori Quraysi fa ajaabuhu daal koy nangul jam un mbooloo mu bëree bëri ci loxo Aboubacar lañ jaar ba dugg ci islam minhum bokk na ci ñoom Ousmane ibn Affan bi Ousmane ibn Affan ibn Abil As ibn Umayyata ibn Abdi Sams ibn Abdi Manaf al Amawiyu ci giir Umayyata al Khurasi ci giir Khuraysi gis nga fi mu bokk ak yonent bi alayhi salaam Aboubacar moo woo Ousmane ibn Affan mu dugg ci islam léegi nag wala ma alima ba nga xamee ne xam na amuha bàyyi taxam ba ñu doon wax alxakam bi islamihi ne Ousmane dugg na ci islam aw saxo da koy yeew kitaafan daal koy fatañ de yeew ko waxaal ma ne ko yow tarxabu da ngaa sib an diine aba ek sa diine maam mooy jaamu ay xëram illaa diinin dem di gëm diine boo xam ne mustahdasin bu bees la naan dañuy jaamu yàlla wallahi giñ naa ci yàlla ñoo xam ne yàlla am na de laa ahlu ko duma la yeewi hatta tadaa lu dul da ngaa bàyyi ma anta ali lii nga nekk naan da ngaa gëm Muhammad alayhi salaam fa qaala daal di wax Ousmane ibn Affan wallahi giñ naa ci yàlla ni laa adaaho duma bàyyi diine islam bii wala ufaarixo duma teqal ko yonent bi dama teqal ko diine bii léegi na fala maa raa ba nga xamee ne gis na alxakamu bàyyi taxam bii de xakam salabatuho ni Ousmane dëgëre ne du bàyyi mu sax rek dëgër fel xaq ci dëgg taara ko da mu libéré ko daal koy bàyyi wa kaane nekkoon moom Ousmane këhlan di dori mooy waxambaane bu mag boo xam ne yu nahisu mi nga waroon a toll asalaasina ci 30 ans min umri ci dundam ba mu dugg ci islam loolu la amoon 30 ans wa minhum bokk na ci ñi Aboubacar woo ñu wuy si dugg ci islam az-Zubayr ibn al-Awam ibn Khuwaylid di sëtu Asad ibn Abdul Uzza di sëtu Qusay al-Qurasi bokk ci gër Quraysi wa ummuhu yaayam Safiyatu bintu Abdul Muttalib Safiyatu bintu Abdul Muttalib di bàjjen yonent bi moo jur Zubayr ibn al-Awam Aboubacar woo ko mu ñëw wuy si wa kaan nekkoon na amu Zubayri nijaayam yursilu da daan xër ak duxaana saxaar ali ci kam da koy teg ne yeew ko taal ab sëb saxaar si di ko xër waxoo ba fekk ba pare mu xëy dañ koy tënk mu jéng ko ba du daw rek lier ja ngir ne na deltu ginnaaw ila diine abaihi dellu ci diine maamam pour jaamu xiram waaye gis nga fa xawwaahu dooleel ko allahu yàlla bi sabaati mu sax dëgër rek wa kaana nekkoon na jamono boobu saabandi waxambaane boo xam ni layta jaawusu romb gu sax sinal ihtilaam ci mi nga tolloon ci jamonoy majeur xale la woon ay 18 ans wa minhum bokk na ci ñi Aboubacar woo ñu wuy si dugg ci islam Abdurrahman ibn Awf ibn Abdi Awf ibn Abdil ibn al-Haris ibn Zahrata ibn Kilab al-Khurasi al-Hasimi ñi ñëpp mbokk yonent bi lañu alayhi salaam wa kaana nekkoon ismuhu turam moom Abdurrahman bi fii jaahiliyati jamonoy ceddo abda amri lañ ko doon wooye jaamu amru fa samaahu daal di koy tudde moom sallallahu alayhi wa sallam Abdurrahman ne ko amru moomu la yàlla moo la moom di rahman wa minhum bokk na ci ñi Aboubacar woo ñu wuy si Saadu ibn Abi Waqaas turam dëgg-dëgg mooy Malik ibn Uhayb ibn Abdi Manaf ibn Zahrata ibn Kilab az-Zahri ci gir Zahr al-Qurasi bokk ci gir Qurasi ñëpp mbokk yonent bi lañu alayhi salaam léegi nag wala maa alimat ba nga xamee ne xam na ummuhu yaayam tuddoon Hamnatu bintu Sufyaan ibni Umayyata ba mu xamee bi islaamihi ne doom ji di Saadu tuub na xaalat lahu yaay ji ne ko yaa Saadu mu ne ko naam mu ne ko balaxani dégg naa ne annaka yow xat sabata dangaa jeng
fa wallahi giñ naa ci yàlla nii ñoom kat ci yàlla lañ doon giñ laa yusali ne dootuma keralati saxfun benn dal dootuma duggati néeg minal xarri moo xam tàngoor la wala warde wala sedd wala barde ak sedd wa ina taama lekk wa saraaba ak naan xaraamun alilu aram la ci man dootuma lekk dootuma naan xataa takfur a tànk weddi woo bi muhammadin muhammad wa baqi yaa ji continue ala kazalika ci noonu lekkul naanul duggul ci néeg tàngoor beeg sedd bi salaasata ayaamin ñetti fan ni san xam nga yaay rek fa ja daal di ñëw saadu bi mu jaaxle ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wasaka mu jàmbat ilay ci moom amara ummihi mbiru yaayam ne ko sama yaay keroog ba mu tuubee ba léegi ñett fan a ngi duggul ci néeg naaj baa ngi koy lakk bu guddee ngelaw sedd bi di ko ëpp lekkul naanul fa nasal daal di wàcc fii zalika ci loolu taaliman ngir jàngale qawlullahi tabaraka wa taala yàlla wàcc aaya fii suratul ankabut yàlla dafa was daa dénk nañ al insaan doomu aadama bi waalidayhi ñaari waay juróom xusnan na rafetal waaye nag wa in jahadaaka buñ la forcé li tusrika bii pour nga bokkaale maa loo xam ne lay sa lakk amula bii ci loolu ilmun benn sañ-sañ di jaamu leneen di ko booleeg man fala tuti'huma bu leen topp ilii ci man la jëm marjekum seenu del si yéen ñëpp fa unabbi'ukum bu ngeen ñëwee ma solo leen bi ma kuntum ta'maluun lépp lu ngeen doon jëf mi ngi wax loolu ci surtout Ankabut xoolal wasaahu dénk na ko jalla zikruhu borom bi tabaraka wa taala bi walidayhi nekk sa ñaari waay jur dénk naa la ko wa amarahu mu déggal ko bil ihsaani ilayhima ne na rafetal jëm ci ñaari waay juram toppatoo leen taxawu leen mu'minayni kaana moo xam ay ñaari jullit lañ aw kaafirin wala ay yéefar lañ waaw na leen taxawu toppatoo leen dafa leen teraanga fonk leen amma iza da'awaahu waaye buñ ko wooyee nag ñoom ñaari waajur yi lil israaki pour bokkaale yàlla fal maasiyatu mooy seen ndëgal mutahattimatun lu war la bu leen topp li anna kulla xaqan parce que bépp aq wa in azma lu màgg-màgg saaxatu nday wadd ci suuf hunaa fii aq yàlla bu aq yàlla taxawee parce que fala taata topp daganul li maxluuqin benn mbindeef fii maasiyatil xaaliqi ci mooy ki bind daganul sama xaala yàlla teg ci ne illee ci man la jëm marjekum seenu delsi man amana men ku gëm ci yéen wa man asraka ak ku bokkaale yëpp di ngeen ma woy si bu ngeen ñëwee fa ujazikum ma fay leen xaq jazaikum li nga xam ne mooy seen dëgg-dëgg pay kenn ko ne la nga mérité wu ma fay la ko wa fi xitaami hadihi l ayati boo ko seetee ci mujj aay bi nii am na faidatan ñaari njariñ ñaari avantage yu ci am huma ñoom ñaar attan bi mooy yeete nii ala anal jasa a pay ilallahi yàlla kese mooy fay fala to hadis bul xalaat nafsaka sa xel bi jafootihima naan da nga leen di jàmbu doo leen faale li israakihima parce que dañuy bokkaale yàlla ay yéefar lañ déedéet bul xalaat loolu da nga leen fonk waaye bu ñu la bëggee dugal ci leneen nag weddi yàlla bul ko def wal xaddu aay bi am na soññi ala sabaati ci sax dëgër fii diina ci diina bañ ciy génne li allah yanaa la ngir nit ki bu ci duggee di génn day am sarra jazain pay goo xam ne pay gu metti la pay gu méttee métti gu yées gu ko sonal fil oxra ba yawmal xiyaame kenn du dugg ci islam di ci génnaat minhum bokk na ci ñoom ñi abubakar woo ñu wuy si ko talxatu ibnu ubaydillah ibnu osman ibnu amrin di sëtu amr ibnu kaab di sëtu kaab ibnu saadin di sëtu saadu ibnu taymin ibnu murra gis nga fi mbokk ak yonent bi alayhi salaam ñëpp ay mbokkam lañ ak taymi ci giir tayma la bokk alxurasiyu wa qad kaana nekkoon na moom mii di talxatu ibnu ubaydillah arafa xamoon na min ruhbaani ci labbe yi zikra rasul ñu daan tudd yonent bi alayhi salaam wa sifatuhu daan wax melokaanam moo tax falama daahu karabam ko wooyee abubakar sadiq wa sami am mu dem déglu boppam de min rasulillah ci yonent bi alayhi salaam wax mu dégg maa nafaahu laahu bihi loo xam ne yàlla jariñ na ko ci lii amal na ko njariñ war a mu gis ad diini islam bi matinan muy lu dëgër baidan di lu sori amma alayhi al arab li arab yi nekkoon minal masali bi ci ay mbon rek ba dara mu gaaw ilal islam daal di tuub dugg ci islam moom talxatu ibnu ubaydillah wassalaamu aleykum wa rahmatullah